وجهت وجهي لمن تكريمه بانا. bismillah barke borom Tuubaa. kon tey sunu ñaareelu jotaay ci waxtaane ngëneelu ziyaar ak yiw wacca ne ngir sunu borom wan ñu ni lu mu fonk la te lu mu barkeel la. da koo utal dëkk utal ko itam ab barab def ko mu doon juróomeelu ponk ci diine lislaam te def ko itam muy fardul ayni ci képp ku ko man. suñu boroom yamalewu ko woon rek ci jullit ñi kese walillahi ala naasi xajjul bayti man istataha ilayhi sabila. ab yonent loo foor suñu boroom da lay digal nga aji ba noppi woote loola ñu la topp ñu defe ko ni nga ko defee. wa azin fi nnaasi bil xajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin. sunu sang ba sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama ñëw ni jële leen seen aj ci man aje leen ni ngeen gisee ma koy defee. sunu sang ba itam sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ñëw di nu jàngal ci téeréem yu bari naka les koy defee lan na cay farata waaye la cay sunna. ci jawharu nafis da ngay dem ci tazawudu shixaar tazawudu shubaan lépp sëriñ Tuubaa di la jàngal ni ni aje la cay farata ak la cay sunna. te daan wax itam naan adduna bi yëpp bu soppiku woon alal ak urus muy suuf seek asamaan si ñu koy teg ci sama loxo bi la ma gënal loolee mooy dem ziyaare ji sama sang ba sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mooy lam ni yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu minnil il biladi dhahaba. bi mu waajee ba bëgg a dem ziyaare ji sangam ba ci la dogal ba nag wàcc ci moom ci la ko noon yi teg loxo ci la ñaan boroomam nag ni ko noon yi ma jël ba def ci man ngant ba tere maa dem ziyaare ji sama sang ba sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen yaakaar ci man kat nanga ko kukkal. mooy lam ni xayib raja allazi yaqlihi fii abadin min aamihi wa kaana al hajju mizaana. waaye nag bu boobaa xaj yi bi xal bi taqabal waqfi nii xataan wal tam shay nii wa kammil nii bi mazana. yow sunu borom na nga def kon sama xol di aji saa su ne bu mu fay jóg ca sama sang ba sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. daan na wax itam naan wa huwa allazi xayqa jismi an ziyaaratihi laakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru. sama jëmm ji day am na ngant waaye nag yàlla defal ma sama làmmiñ ak lii di sama xol bu mu fa jug mukk foofee ca sama sang ba. ci la ko sunu boroom defalee nag képp koo xam ni am nga ngant dem aji ji màkk bu waajee ba dem Tuubaa rek bu yéenee sunu boroom may ko yoolub aj. wa xajjatan liman bi doxfin irtada wa xujjatan ala muxaalifin ada. foofu la ñuy dellu si ci sunu ñetteelu jataay incha allah. kon daayiratu Makarimal Axlaaq Touba Kébémer mu leen di fàttali seenub ziyaar.